salaamaaleykum mbokk yi ni déglu ak di ñu seetaan amaat nañu mbégte dellu siwaat fii sunu jotaay jukki te ñu tuddee ko Sunu Yaakaar jukki tàmbaloon benn jukki ci téereb MACØ mi nga xamante ni bokkoon na ci fukki taalibe ak ñaar yi Yeesu tànnoon ba muy tàmbali liggéeyam ci sunu jukki yu mujj yi gisoon nañu ki nga xamante ni moo doon yonent yàlla Yaxya ak ni mu doon waaree ca manding ba ni mu doon dundee di woo nit ñi ñu tuub seeni bàkkaar te dellu si ci nguuru yàlla gis nañu ne mu doon sóobee ndox ñi nga xam te ne ñoo nangu woon tuub seeni bàkkaar gis nañu it na mu waxee ci Yeesu gis nañu tamit na mu sóobee ndox ci Yeesu gisoon nañu tamit ginnaaw bi ñu sóobee ndox ci Yeesu ba noppi seede bi nga xamante ni yàlla indi woon na ko ci ki nga xamante ni moom mooy Yeesu ginnaaw loolu tamit gis nañu ni seytaane yóbbu na Yeesu ca manding ba xel mu sell moo ko yóbbu foofu wante ngir mu jànkonteel fa ak fiiru seytaane fiir na ko fa ñetti xeetu fiir bu ci njëkk bi nee na ko bu fekkee ni yaay doomu yàlla soppil doj yi ñu nekk mburu ñaareel bi mu ni ko bu fekkee ni yaay doomu yàlla tëbal ndax yóbbu nag ci njobbaxtalu kër yàlla ga fu kawe ni ko tëbal yàlla dina yónni ay malaaka ñu leew la ngir nga bañ a damm sa tànk ñetteel bi mu ni ko it àddinaa ngi nii ak lépp li ci biir man maa ko moom leen rek laa la ñaan nga sujjootal ma ba mu sujjootalee dinaa la ko jébbal gis nañu foofu tamit ni Yeesu tontu woon na ko na nga màggal yàlla sa borom moom rek na nga ko sujjootal moom rek loolu ko Yeesu wax. gis nañ tamit ginnaaw loolu Yeesu tàmbali woon na tamit liggéey bi nga xam te ni moo ko indi woon ci kaw suuf gisoon nañ ko ginnaaw bu mu rëccee pexe seytaane yi fiiram ñu ne Yeesu tàmbali woon na di wër diwaanu Galilée ci noonu ci la dajeek ki nga xamante ni moom mooy ñaari taalibe bi njëkk yi muy Simon Pierre ak André xam ne ay doomu ndey doomu baay lañu woon doon woon ay nappkat nekkoon ci seen gaal Yeesu wax leen nañ ko topp te dañ leen def ay nappikat nit gisoon nañu tamit ni nga xam te ne noonu la tànne yeneen ñaar ñoo xam ne tamit ay doomu ndey doomu baay lañu Yeesu woo leen ñoom it ñu topp ko muy Sak ak Sebede Sak doomu Sebede ak Yowaana Sak ak Yowaana Yeesu woo na leen ñoom it ñu topp ko ndax ñi nga yoon si gaal ñoom tamit ak seen baay di defar seeni mbaal gisoon nañ tamit ni Yeesu doon wëre Galilée di yëgale kàddu yàlla gi naan tuub leen seeni bàkkaar ndaxte nguuru yàlla si jege na ginnaaw loolu mu doon def tamit gisoon nañu ni doon na wéral jara gi ñi nga xam dañoo feebar Yeesu doon na leen wéral tamit ñi làggi doon na leen wéral donc mu nga doon waare kàddu yàlla waaye mu nga doon dëfal nit ñi ci seeni jàngoro ci seeni jafe-jafe kon ñi ngi leen di wax ni ñi ngi wéyal ci jukki loolu tey dinañu xool saar juróom bu téereb MACØ lan lañ ciy jàngat tey donc ñu ànd ci njàng moomu ñu ne bi Yeesu gisee mbooloo ma nag barkeel mooy pàcc bi ñu ngi ko dippe barkeel gu wóor gi bi Yeesu gisee mbooloo ma nag mu yëg ca tund wa toog taalibeem yi ñëw fi moom mu daal di leen jàngal naan yéen ñi xam seen ñàkk doole ngir neex yàlla barkeel ngeen ndaxte nguuru yàlla aji kawe ji yéen a ko yelloo yéen ñi nekk ci naqar barkeel ngeen ndax dees na dëfal seen xol yéen ñi lewet barkeel ngeen ndax dingeen moomi àddina yéen ñi xiif te mar jub barkeel ngeen ndax dingeen regg yéen ñi am yërmande barkeel ngeen ndax dees na leen yërëm yéen ñi am xol bu sell barkeel ngeen ndax dingeen gis yàlla yéen ñi wut jàmm barkeel ngeen ndax dees na leen tuddee doomu yàlla yéen ñi ñu fitnaal ndax seen njub barkeel ngeen ndaxte nguuru yàlla aji kawe ji yéen a ko yellool barkeel ngeen bu ñu leen di saaga di leen fitnaal di leen sosal lépp lu bon ngir man bég leen te bànneexu ndaxte seen yool dina rëy ci laaxira ndaxte noonu lañu daan fitnaale yonent yi fi jiitu kon lii ñu jàng léegi ay barke la yoo xam te ni Yeesu mu ngi ko doon jàngale mi ngi ko doon baaxeek taalibe mi ak ñi nga xam te ni ñoo ko doon topp ndaxte dégg ngeen ñu ne mbooloo bu ko doon topp mu leen di jàngal donc lii ñu ko tuddoon barke gu wóor gi xoromu àddina ak leeram Yeesu tamit nee na ñi ko gëm ay taalibe mi yéen a di xoromu àddina ak leeru àddina yéen a di xoromus àddina bu xorom sàppee nan lañu koy delloo cafkaam du jariñati dara lu dul ñu sànni ko ci biti nit ñi dox ci kawam yéen a di leeru àddina dëkk bu nekk ci kaw tund du mën a nëbbu te it duñu taal làmp dëpp ci leget
waaye dañu koy wékk ba muy leeral ñi nekk ci kër gi ñépp. na seen leer noonu ci kanam nit ñi ngir ñu gis seeni jëf yu rafet te màggal seen baay bi ci kaw. Yeesu nee na ñi ko gëm ay taalibeem yéen di xoromu àddina. ñépp tey ji xam nañu xorom la lay tekk ci cin. booy togg te amul xorom dafay lewet. xorom nag bu fekkee ni amatul cafka dootuñu ko tuddee te xorom du amati njëriñ ndax bu ñu nee xorom rek xel yi day dem ci cafka dafay safal dafa am solo ci cin bu ñu yàq te mu am xorom ak cin bu ñu yàq te amul xorom dinañu gis ku ko mënti ñam di nga gis wuute gi. mu teg ci nit ni yéene leeru àddina si fu am làmp ak fu amul làmp bu guddi jotee di nga gis wuute gi. fu am làmp day leer fu amul làmp day lëndëm. nee na it kenn du taal làmp ba noppi dëpp ci leget làmp boo ko taalee da nga bëgg mu leeral. donc mu ne yéen na seen leer kon ñi nga xam te ne ñoom ñooy taalibe Yeesu yi ñoo koy topp di topp njàngaleem fu ñu war a nekk dafa war a leer. fu ñu war a nekk dañu war a doon ñooy xam ñooy safal ñooy cafal indi cafka bi. donc loolu Yeesu wax ni yoonu Muusa ak wax yonent yi amee ci Yeesu. tey léegi dinañu xool naka la li yonent yàlla Muusa doon bind ak li yonent yi doon bind jaar ak xelum sel naka la loolu lépp matee ci Yeesu. bu leen defee ni ñëw naa ngir dindi yoonu Muusa ak wax yonent yi. fii Yeesu mooy wax nee na ñëwul ngir dindi yoonu Muusa wala wax yonent yi waaye dafa ñëwuma ngir dindi leen waaye ngir ñu am ci man. donc Yeesu dafa ñëw ngir matal loolu nga xam te ni moom la yonent yàlla Muusa ak yeneen yonent yi doon bind ak di ko wax di ko yëgle. ndaxte ci dëgg maa ngi leen koy wax lii fekk asamaan ak suuf wéyul benn tomb wala benn rëdd araf lu wéy mukk ci yoonu Muusa ba keroog yépp di am. Yeesu nee na kàddug yàlla gi araf benn tomb du ci dañ fii ak àddina di tukki dara du ci dañ lépp dina mat ni ñu ko bindee. ku teeb bi nag mu teg si ku teeb bi nag benn bi ba gën a tuuti ci ndegal yii te nga jàngal nit ñu noonu dees na la tudde ki gën a tuuti ci nguuru yàlla aji kawe ji. waaye ku leen di sàmm di leen digle dees na la tudde ku màgg ci nguuru yàlla aji kawe ji. ndaxte maa ngi leen koy wax bu seen njubte ëppul njubte xutbakat yi ak pharisiens yi du ngeen tàbbi mukk ci nguuru yàlla aji kawe gi. kon Yeesu nee na ñëwul ngir dindi dara ci waxu yonent yi wala ci waxu yonent yàlla Muusa waaye dafa ñëw ngir ñu am ngir ñu mat ci moom. mu teg ci nit ni benn araf benn rëdd du dañ ci kàddu yàlla gi. te it mu ne képp koo xam ne da nga wàññi dara ci kàddu yàlla di ko jàngalee ñu ne dees na la tuddee ku gën a tuuti ci nguuru yàlla. waaye képp koo xam te ne yaa ngi sàmm li nga xam te ne moom nga jàng ci kàddu yàlla gi dees na la tuddee ki gën a mag ci nguuru aji kawe ji. ba noppi nag muy ñaax bu fekkee ni sunu njubte ëppul pharisiens yeeg xutbakat yi ay nitu diine la ñu woon ci jamono yi Yeesu foofu ci Israël. mu ne ñaka doon topp taalibe su fekkee ni seen njubte ëppul njubte ñooñu du ngeen tàbbi mukk ci nguuru yàlla aji kawe ji. Yeesu wax na it ne mere nit ak boom ko ñoo yam fa kanam yàlla. nga mere nit ak nga rey ko ñoo yam ndaxte boo ko meree soo mënoon danga koy rey. ñu jàngal la ci Yeesu wax dégg ngeen ne waxoon nañu maam ya ne leen bul rey nit ku rey nit yoon dina la dab waaye man maa ngi leen di wax ni képp ku mere sa mbokk dinañu la àtte. ku wax sa mbokk amoo bopp li ñu faral dégg danga dof amuloo bopp amoo xel dinañu la àtte ci kuréelu àttekat ya. ku ko wax alku nga dinañu la àtte ci sawara. boo yóbbu nag sa sarax ca kër saraxlukaay ba te nga fàttaliku foofa ne sa mbokk am na lu mu la meree na nga fa bàyyi sa sarax ca kanam saraxlukat ba nga jëkk a dem juboo ak sa mbokk ba noppi dellu joxe sa sarax. gannaaw juboo ak ki lay yóbbu ngeen layoo ji balaa ngeen a yegg ngir bañ ki ngay layool yabal la ci àttekat ba kooko jox la alkaati ba ñu tëj la. ci dëgg maa ngi leen koy wax doo génn foofu mukk te fayloo dërëm bi ci mujj. ci tënk rek Yeesu mi ngi ñaax nit ñi fi nii jàpp sa moroom ni naan ko da nga dof amuloo xel alku nga. Yeesu nee na képp ko def dees na la àtte ni ku rey nit. ma noppi mu ne booy dem di saraxe di yóbbu sarax ci kër yàlla ga nga fàttaliku ni
am nga lu dox sa diggante yow ak sa moroom sa dëkkandoo ak ku mën doon muy doomu aadama am na lu dox seen diggante Yeesu ne na nga bàyyi sa sarax foofu nga dellu juboo ak moom defar sa diggante ak moom ba noppi. gis nañu fi tey bëri na ay nit ñoo xam ne ñu ngi def lu ne ñu ngi wax lu ne di wane xeetu mbaax bu nekk waaye am na loo xam te ne ña ngi koy def bis bu nekk ci lu metti ci seen moroom. fii nag yàlla nee na Yeesu nee na da nga war a dem nga baalu ji defar sa diggante ak sa moroom ba pare nga jéem a mën a ñëw defar sa diggante ak sa boroom. sa diggante ak sa boroom moom mënut a baax mënut a rafet mënut a ratax fekk sa diggante ak sa moroom baaxul rafetul. ñu bàyyi ci xel kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewlu bi di leen dox daje ci yeneen bés ci yeneen gëstu tamit na leen yàlla barkeel. bu ngeen amee ay laaj mën ngeen bind mën ngeen woote donc numéro yooyu ngeen di gis am na WhatsApp mën ngeen ci bind weccante ak ñun ay xalaat jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel ba beneen yoon. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñi doon topp si suñu page YouTube di leen wax ni jërë ngeen jëf si li ngeen di wéy di ñu topp di seetaan vidéo yi te di leen ñaan mën ngeen ko partager ak seen ay xarit mën ngeen si waxtaan te itamit su ngeen si amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj mën ngeen aimer waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit si page bi bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal si jàngaleb yonent yàlla Insa jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel.